dal leen ak jàmm yéene kaay bi di Tribune naka xëy na àddu nag un vendredi full nag la xam le naka nee na daal vendredi boobee nag ab rassemblement ba waa Y'en a marre nara amal ngir rek xeex lépp lu jëm ci injustice niki tey ji lañ koy amal waaye loolee naka mujjee nañ ko autorisé ay coalition yu bari ak i syndicat ñoom fas yéene nañu soobu ci xeex wi ngir rek wane seenum jàppale ci xeex boobee nga xamante ni booba ak léegi ñu ngi koy xeex ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllum régie publicitaire moom ñoo ngi sàkku rek lii di menuisier métallique yi maçon yi chauffeur yi ñoom ñëpp naka ngir rek wane seenu jàppale indi seenu affiche ngir ñaawlu injustice bi nga xamante ni mooy am ci réew mi xibaar boobee moo ngi ci Tribune yéenekaay lii quotidien ci rassemblement tey jëwje naka la dal dee xëy bu Y'en a marre péripéties ya nga xamante ni daal teg nañ ko ngir manifestation boobu ñu mujjee autorisé yéenekaay bi ne kaay leen rek ma wax leen Moundiaye Cissé ak Alioune Tine naka la ñu def rek bon convaincre ci yi nga xamante ni mooy ministre Antoine Félix Diome ngir mu dal dee xaatim autorisation ngir Y'en a marre amal seenu marche boobee niki tey ji ngir ñaawlu li nga xamante ni mooy injustice bi am ci réew mi L'As quotidien ci leneen la dikkaate moo di rek ñu fexe ba criminaliser lii nga xamante ni moo di wàllum góor jigéen ci réew mi opposition nga xamante ni waa coalition askan wi ñoo ca gën a fës nag nee nañu daal ab proposition de loi daanu ko becc ci penc ndaw réew mi su ko defee nag di wàllum góor jigéen ñu mun koo criminaliser réew mi loolee nag mbaa dina jàll ndax yénn ci député boobu ak léegi nangooguñoo yëy yàbbi ci mbir moomu mel ni nag dañ koy tànqamlu ci xibaar bi nekk ci la dépêche yéene kaay ak projet du port nag bu Ndayane port boobee nga xamante ni bëri woon na lool ay ñalti ak coow la ci juddoo askan wa nag mujjee nañu sóob seen loxo ngir rek fexe ba port boobee am xibaar boobee nag suñu naataango yi la dépêche mujjee nañ ko xaatim nee nañ daal askan wi adhéré nañu ci boobu le projet appel au dialogue naka ak opposition waa Yewwi Askan Wi naka nee nañu nag ñoo lànk ba tëdd suuf nangu ñu woote googu nga xamante ni Macky Sall dal dañu ko woote le mandat yéene kaay moo ko xëy fësal ubbil yéene kaay bi de l'info waa Yewwi Askan Wi naka ñoo fa taxawaat naka fas yéene amal ñaari front yoo xamante ni si moo jëm ci contre Djibril Ngom plainte bañ sa xaatim ak pétition boo nga xamante ni dañ koo lancé contre Macky Sall Yewwi Askan Wi naka si jamono ji fas yéene jàkkaarloog ñaari mbër yoo xamante ni daanu xeex ak ñoom Déthié Fall ci biir yéene kaay bi nee na plainte boobee naka déposé nañ ko barki démb foofee ca parquet bu Matam ndax la mu def naka mérité na ay sanctions yu diis moom Djibril Ngom ndax dafa noot démocratie Sénégal te loolu bokk na ci li nga xamante ni mun nañ koo duppee crime contre la démocratie Ousmane Sonko njiital Pastef di ko feelu ci yéenekaay bi te naan ko naka ab pétition naka daanu ko jëmal foofee naka ca assemblée nationale ngir rek sàkku ci Macky Sall mi nga xamante ni dafa trahir lii ñu fonction am liñ ko dénk di président de la république gannaaw bi nga xamante ni dafa dalal ci palais de la république ab faussaire ab sàcc ab trian bu détourné naka ab mandat bi nga xamante ni Djibril Ngom dal dana koy amal loolee nag yeeyoo na rek ñu traduire ko en haute cour de justice moom Ousmane Sonko mooy addu ba tey de nee nañu tamit adressé nañu ab correspondance waa Union africaine ngir rek wax ne kookee di Macky Sall nag méritéwul sax diriger Sénégal waxatuma nag di diriger lii di Union africaine xibaar boobee nag direct ci news ca la xëyaat di faram-fàcce nee na Sonko ak i ñooñam daal ci jamono ji daggati nañ jogati ki nga xamante ni moo di président de la République Macky Sall ci jëf jooje nga xamante ni jot na ko def nag ab plainte daal la ñu xaatim ngir Djibril Ngom waaye itam lancé ab pétition ngir rek wan Macky Sall ne moom yeyootoo jiite réewum Sénégal enquête yéene kaay xëy dalal keneen te mooy rek Chimère Diouf mi nga xamante ni mooy nouveau président de l'UMS moom naka dal dinay àddu ci lu bari lu jëm ci wàllum processus électoral affectation sanction conseil supérieur de la magistrature ak indépendance moom juge bi naka sàkku na ci ay ñoñam rek ñu jël seeni responsabilité nee na justice naka warta doon li nga xamante ni dafa incompatible ak toute forme d'ingérence waaye itam domination de pression magistrat bi ci boppam warta créer ay conditions xamante ni dina vulnérable trop mbirum Souleymane Teliko nag nee na mun a gut cee wax d'affection sanction ndaxte day moom Souleymane Teliko amul benn yoon boo xamante ni saisir na leen comme ni ko ay ñooñam def wàllum trafic passeport diplomatique am na ci yes de ni ki démb daal confrontation ci diggante diplomatique foofu moo amoon foofee ca dig civil ak gendarme yi nga xamante ni ñoom déglu na ñoom ñëpp nag ñoo ngay gën a diig ñaari alkaati yooyu yéenekaay bi nee na nag si jamono ji ñoo ngi ci garde à vue képp koo xamante ni itam interpellé nañ la ci mbir moomee jàppal ne nag déféré nañ la ca parquet ni ki tey ji suba l'observateur ca la Macky Sall naka daal dee àdduwaat lu ñeel wak wàllum recrutement anarchique bi puucoog mbaaloog nag ci réewum Sénégal yéenekaay bi ne la gën a merloo Macky Sall mooy 900 milliards yi nga xamante ni jot nañ ko fay ci ay salaire ci ñi nga xamante ni ñoo nekk agent bu état waaye itam ni nga xamante ni noonu la agent yi di yokkoo te yaama neex dong moo ci am ci recrutement président de la république ne loolee moom dina dàkk ci nii wala ci nele xibaar boobee nag moo ngi ci ñu l'observateur yéenekaay bés bi le jour nag le président devant la haute cour de justice yeewi askan wi propose la loi dispose noonu la ko xaatimee ci xëtam bu njëkk ndax waa coalition yeewi askan wi la ñu bëgg rek mooy yóbbu président de la république ci kanamu yoon waaye nekk faaw ñu amaat beneen constitution ngir rek mu dal dee tëral loole tàggat yaram tribune sport naka dikk ci Premier League bi xam leen na naka Liverpool boobee nga xamante ni doomu Sénégal bi di Sadio Mané fa laay jongante moo nekk club bu njëkk bi nga xamante ni moo njëkk a yegg ci 2000 victoire ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg